xam nga ñi dañu mën a manipuler sànq rek maa ngi koy expliquer ci seeni manipulation. dama bëgg a ñëw jox leen benn tableau. gis naa Pape Malick Ndour moom spécialiste la ci manipulation mais malheureusement dafay manipuler ba nga xam ne waa ji dàqa usurper ñu koy wax Bougane Gueye Dany di ko jéem a usurper daal ne Mali te alors que Pape Malick Ndour sax mi ngi ne malien yi. loolu du ma dañ ci ñëw expliquer leen ko. dafa am benn empreinte obligatoire boo xam ne Sénégal def na ko ak bu Côte d'Ivoire def. bi Sénégal def laa leen di njëkk a tegalaat leen bi Côte d'Ivoire def nañ ko illustrer benn par benn. fi ne toll ni dañu toll ci moment dajji kàcc donte ne paire nag 250 000 yi ëpp na wàññi ko wàññil mètre yi tuuti du dëgg. empreinte boobu dañ ko def maa ngi gis Pape Malick Ndour di wax ne ñu naan Sénégal ay maliens ñoo ñu lebal ay nangam Pape Malick Ndour waxoo dëgg. Mali société yi nekk Mali du état Mali encore une fois ay société la ñuy xam ne ay banque ay assurance ay leneen CEDEAO boo fi nekkee libre circulation la essence ak yooyu suñu essence yi ñuy def ak yooyu yëpp li la mu ngi mel ni Yango bi ñëw di daw Sénégal nga bëgg naan ko da ngay dem non sañoo ko. sañ nga nag defaat beneen application bu mel ni Yango wala Yaris wala loolu yu demee noonu mi ngi mel ni rek biñ defaree Wari mu dem feneen wala Orange bu Sénégal dem jur yeneen fii dama bëgg a ñëw ñu ànd ci xel mu sell danañ leen ko illustrer. Sénégal bi mu defee empreinte obligatoire boobu maanaam les titres yi moom la ñuy jaay ku ko jënd maanaam da nga ciy teg 6,5% wala 6,7% ci ñetti at yi wala jàpp ñeenti at. am na sax boo xam ne Sénégal mi ngi ko doon def ubbil ko Sénégalais yi boo xam ne demoon na ba 7% mais pour ma wan leen loolu dafa gën maanaam mooy comme genre eurobond. Abdou Mbow gis naa Abdou Mbow eurobond di ko jéem a dem di dugg mooy di manipuler mais yow maanaam li Sonko doon wax naan alxuraan xajut ci bopp golo mais yow ay chiffres mathématique xajut ci sa bopp bi. Abdou mu ndaw toogal cuuj day xam lekkam. nii la mbir mi demee Sénégal mi lancé mbir mi société yi nekk biir Sénégal. ay sénégalais wala ay yi nekk biir Sénégal nii lañ ci def ñoom liñ ci jënd maanaam dafa toll ci 56,92%. mooy li mauve Sénégal bu ngeen demee ci côté bi moom ngeen di gis dernière avant maanaam moom ngeen di gis Sénégal ngeen di gis ca kaw mu nekk avant Togo moom nga ciy gis Sénégal daf ci participer ci taux bu tudd 56,92 la toll. Côte d'Ivoire mi ci toll ñëw participer ci Côte d'Ivoire bi ngeen di wax ivoiriens yi ñoom société ya fa nekk pas état parce que mi ngi mel ni France buy lebal Sénégal sax banque lay jox mu doog a lebal Sénégal ndax état ak état duñ def noonu loolu la waaye dalay lebal ba pare daal di waxaat ne la samay entreprise ñoo koy tabax. loolu moo tax lii ñuy tàmbali di def te bu continuer Afrique léegi tey mu développé Afrique aide Afrique comme ni ko Wade doon waxe xale yi le tandem Diomaye Sonko ñoo nekk di ko réaliser maanaam Côte d'Ivoire société ya fa nekk ñu ngi ci participer luy tolloog 19,95% presque 20%. kan moo ci topp kooku mooy Burkina Faso Burkina ba ci tey Arona Dia yi nga xam ne Sénégal la yor fa société boobu su participer ci turu Burkina lañ koy bind. maanaam kon tey Arona Dia bokk na ci ñi nga xam ne tey li Burkina joxe société mi ngi foofu nekk sénégalais mais participer nañ ci loolu ñoom buñ xoolee li Burkina société yi nekk Burkina yi ñu ci joxe mi ngi nekk 17,43% encore une fois. bu ñoppee kan moo ci topp maanaam mooy Togo mu ngi ci participer 6,52%. kan moo ci toppaat ginnaaw boobu mooy Bénin mi ngi participer ci 5,90. Maliens yi ngeen doon wax Bougane naan Malick Naar yow xamoo dara yow da nga am problème mu chiffre Bougane bàyyil chiffre fii nga ñëw wax fi naan bu ñu yóbboo non damay 23 damay bëgg a dee ndax Bougane gëñ ju rëy jàmm yaa ngi dégg. loolu la ci kii bu ñu xoolee Mali mi nga xam ne mi ngi ci participer ci taux 0,45%. zéro matul sax 1% li Mali barkeeloo li société maliens yi barkeeloo matul sax 1%. maanaam Pape Malick Ndour manipuler leen
con yi ngeen doon ànd ci manipulation yooyu. léegi ñu ñëw nag ci bi Côte d'Ivoire defee empreinte obligataire ñii Sénégal def ba am ay société ivoirien barkeelu ci maanaam jënd ci maanaam tey nga xam ne li ñu jël mooy sa boo état dafay lancer affaire bi rek mu jaar ci benn banque wala société bourse wala yu mel noonu bu ko defee société assurance yi wala yu demee noonu comme li ngeen di gis rek ñun bu ñu fayee assurance te ñaanoo yàlla accidenté at mi bu jotee loolu xaalis la yu mel nii da ngay jël dëkk dem jënd ci wala société bu taxaw loolu mooy li nga xam ne moom mooy lii bu ko defee bu état lancé loolu kenn ku nekk da ngay jënd léegi li nga jënd lim lay jural fii ak ñetti at maanaam luñ la lebal da nga ci teg 6,7% wala 7% wala 6,5%. léegi bi ko Côte d'Ivoire lancé lii la Côte d'Ivoire mi ko lancé feen wax naa la ne Sénégal ma nga jënd ñaata ma nga jënd 56 moom bi mu lancé la boppam mi ngi jënd 56,92 mais bi Côte d'Ivoire lancé boppam. moom mi ngi jënd 64,13 moom société Côte d'Ivoire yi léegi ñu ñëw ci kan moo ci topp gis nga ni bi Sénégal lancé ni ci Côte d'Ivoire toppee bi Côte d'Ivoire lancé Sénégal moo ci topp à hauteur de Sénégal 17,99 presque 18%. topp ci kan maanaam Bénin moom moo jënd 6,10%. topp ci kan moom mooy Burkina 5,50%. topp ci kan Togo 3,76%. topp ci waaw yii réew ñoo jënd Mali sax jëndul fële kon bàyyi leen manipuler fen du fi bejaaw lu ngeen xëy fen ñu gont dajji ko dajji kàcc mayatuñu maanaam tey pro ak ñeneen kilifa yi président de la république gère l'état. Premier ministre gère le gouvernement les ministres ak ñooy gérer seen poste yi ñu leen di jox nous les sympathisants ou partisans on gère les kuluna bu fi yëngu ñu door la mbol de nga dak El Malick xaw ma Pape Malick Ndour da ngaa taxaw journaliste yi wër la ngay jaay tappale di défier léegi man maa la défier ñëwal ci lii nga wax te bu ma paree dinaa ko illustrer xam-xam bi nekk ci yéen surtout les journalistes armez-vous de savoir journalistes yi doon xale teewuta xareñ quelqu'un comme Babacar Kébé bu Sénégal moo tax dama koy fan de même que Mohamed Diallo bari na mooy li leen Mansour Sy Cissé di wax jàngi leen wuti leen xam-xam bañ leen ku leen yàpp Mansour Cissé wax na dëgg ah parfois neexuta kii noonu mais wax na dëgg loolu dootuñ ko may kenn fii loolu kon xaaral ma mayaat leen ngeen reetaan ñu ñëwaat ci paa bi parce que li mu wax dafa xoromu nag bàyyi mbay mooy kii mooy tonton Mbaye Gueye ngi nii ana Bougane ma ne ko ana Bougane ala say tappale ngay jaay neex. jox la xaalis ñun Sénégal réew mu mel ni Mali. waaw di ñu jox xaalis. jot nañu xoolaat suñu bopp. ak ka ñeme parce que booy xool doole Mali ci biir kuréel gi di CEDEAO Mali représenté wul 4%. et ñun Sénégal déjà on est à plus de 9%. donc suñu demee tey ba Sénégal di tàllal loxo Mali pour ñu dimbali ñu ci xaalis bu ñu soxla ci biir réew mi c'est parce qu'on a un sérieux problème. dama doon ñun gëm sa bopp man Bougane man boycotté wu ma Diallo. j'étais catégorique avec le régime de Macky Sall. ku ma xam-xam ne dama mus a jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom parce que gëwuma leen gëwuma niñ doon doxal. donc du woon problème mu nit mais problème mu gis-gis la. mais malheureusement aujourd'hui ñi ñu jot réew mi xeex bi ñu xeex ba tey ñii fi ne jot réew mi. ils ont réussi une prouesse extraordinaire. c'est de nous faire regretter le départ de Macky Sall. c'est ça la réalité. Pape Malick léegi mu ngi wax. ci outil de transparence. il a la Pape Malick bundee la ba nga xalangu parce que xamoo dara. le rapport d'exécution budgétaire. bi yéen nguuru Macky Sall ngeen. gis ngeen moo tax journalistes yi nañ dem gëstu ji Mansour Sy Cissé wax na leen dëgg ma may leen Baye Mbaye Gueye. Kébé la ko jox xam ñaata la. 250 000 francs. moom lay jar de. chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. chemise kese. waaw am na sax jël 120 000. mais je veux dire rek 2 pièces. est-ce que xam nga 2 pièces
2 pièces waxuma troisième bi ñu teg ci kaw 2 pièces su. troisième bi ñuy teg ci kaw ma dindi ah. moo la ko ñëwal wala bu fekkee kebe la ko ñëwal xam ñaata la. 250 000 francs. moom lay jar de. chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. papi tos nag da nga taxaw papi xool leen voilà c'est ça papi non papi toj nga fi léegi nag Baye Babacar ma wax ak yow nag dafa jot Lat Joor nee woon nag gan du tabax man wax naa leen ko ci ancien régime bi dafa am ñoo xam ne dañ ma ñu présenté ma leen kooku li ma njëkk a wax mais booy li ngay sol rafet gi mu rafet jekk gi mu jekk fan ngay jënde xanaa nangam ma ne ko de taille sur mesure man dama fonk baat comme ni papi di def dama fonk ay biceps dama fonk épaule moo tax duma sol prêt à porter te loolu mooy li gën a rafet lenn képp laay jënd su weesoo ci li may sol yëpp muy chemise costume di pantalon lenn laa cay jënd muy cravate te nee nañ ma sax xam na ko koy ñaw léegi danaa ko xool nañuy ñawloo ci biir réew di lekk palaaw yi réew yàlla koy barkeel waa ji bondewul ay tànkam a dëng encore une fois Père Babacar ay tànkam ñoo dëng bondewul mais yàlla moo barkeel li muy sol ba xale Sénégal yëpp gis ko tey suñu tailleur yi ku ñu ñawal nga kontaan buñ la ñawalee costume yi ngi noonu mais yéen li ngeen daan def dem ba Europe jënd fa ay costume 900 000 ay 1 million 400 ay 2 millions ñëw di sol yaakaar ne yéen rey gaynde di continuer di enrichir tubaab bi Sonko nag li mu wax rek Afrique aide Afrique comme disait Maître Abdoulaye Wade loolu lañ nekk comme léegi di ko réaliser di wax pour fi nga ko teg foofu la saa su nekk ñi ngi continuer di fier ci yow rëcc wuñu lu ñu la doon xamee jërëjëf doomi Xadi góoru Xadi